mukallaf boo ko doon tënk daal mooy képp koo xam ne mësoor na te fekk xel ma yàquwut ndax yàlla xel lay gàcc mbir yi mais du ko gàcc jëmm nit lu jëmm ja rëy rëy bu fa xel nekku rek yàlla toggut ko dara lu jëmm tuuti tuuti bu fa xel xasee ne te mësoor xas am kooka gàcc nañ ko lañ gàcc baayam gàcc nañ ko tamit lañ gàcc waajuram wu jigéen di yaayam kooku mooy mukallaf boo demee ci Ibnu Ashir mu ne ñetti màndargaa ngi boo ki njëkk a gis rek mukallaf nga su fekkee góor nga gis baaxab góor mukallaf nga boo xamee kawari naq wala poqataan mukallaf nga boo xamoon fukki at ak juróom-ñett tamit mukallaf nga boo dee jigéen tamit boo gisee baaxab jigéen rek na la wóor ne li war sa yaay ci li baax lu mu war a def war na la bis ni ki tey li nga xam ne tamit lu war sa yaay mu war koo war a moytandiku tey bis ni ki tey war na la bul jàppeeti sa bopp ci xale yi ndax yàlla dugal na la ca classe bu mag ja kon nag mukallaf daal mooy koo xam ne dafa mësoor te fekk xel ma yàquwut boo fi nekkee naan xale laa man 18 ans rek laa am man amaguma sax 20 ans nangam ak nangam di tuutil sa bopp fekk na yàlla moom teg na la mission bi mu teg sa baay lépp lu ko war ci lu mu war a taxawee war na la lépp lu mu war a moytandiku tamit war na la ku fa xas toll rek neetoo ku ndaw. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.